yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. daa ko dundal fu mu mas a nekk ci yu mel nii di yokk jaamu yàlla gi ak ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defe nga xam ne bu koor jotaan da daan jàngalanteeg Jibril alxuraan. kon noo ngi ciy ndokkeel jullit yépp fu ñu mën a nekk di ci jiital Cheikh Mahamadul Muntaxa di ñaan sunu borom defal ko gudd fan gu ànd ak wér ba naal yi nga xam ne mi ngi koy yéene yépp sunu borom def ci nam ko bëggee te mu ànd ak wér nu ànd ko ak moom. di ndokkeel mboolem jullit yépp di ñaan sunu borom mu nangul nu koor gi te lim ci dëggal yépp ak lim ci wax ne dana ko ci defal koo xam ne woor na sunu borom defal nu ko ci barkeb Cheikh Xadim. daayira Muxaddamatul Xidma nag ni mu ko baaxoo amale at yu jot bu weer wi jotee muy dundal koor gi fii ci barab bu tedd bi di dundal ruu yi di fàttalanteeg ñoom lu aju ji seen diine waaye it di leen jox ay ndog yoo xam ne bu ñu wooree ba ngoon ñaari taxawaay yooyu yëpp mu amal leen ko ba koor gi tàmbaleeg léegi it ku ne xam na ne jotaay yooyu yi mi ngi wéy di am ñu ci ànd ak ay boroom xam-xam yu mag yoo xam ne ku ne ràññee na leen ci waaru xam-xam ñu ci di ci jàngalanteeg ñun ay bind yoo xam ne yu yitteel doomu aadama la lu ko yitteel ci dundam la waaye it lu ko yitteel ci diineem la. tey jii it mel ne jotaay yooyu la ñuy wëyal di indi ab tomb bu am solo boo xam ne bu jamono laaj la muy digle lu baax ak tere ab safaan. ku ne xam na ne doomu aadama bi soxla na mu xàmmee lu baax waaye it xàmmee ab safaan waaye soxla na it ku koy fàttali koo xam ne danañ ko defal lii bul def lee wala bàyyil lee wala bu ko jege. loolu yi mooy li nga xam ne nit ki soxla na ko ba tax na daayira bi tànn tomb bu mel noonu nii muy li nga xam ne moo tënk nit kiy digle lu baax ak kiy tere ab safaan yan ak yan lañ ci war a am ak lan mooy digle lu baax ak lan mooy tere ab safaan kan moo ko war a def. loolu yëpp mooy solos jotaay bi nga xam ne jamono laaj na ko lool ndax ku ne xam ne ne fi ñu jamono toll ku ne ma ngay jéem a wax ne mooy digle ñii it xàmmeetuñ ku leen di digal lu baax waaye it xàmmeetuñ ku war a wax ku war a tere ab safaan ak yu ni demee. loolu yi moo tax kon daayira Muxaddamatul Xidma ci njiital Sëriñ Afiya bu sa imam ñu tànn tomb bu mel noonu waaye it ne di ko jox boroom xam-xam boo xam ne ku ko jox tomb bu mel nii di jàngalekat di gëstukat li ci nit ñi di yittewoo yépp incha allah dana leen ko indil nu gën a matale. muy docteur Cheikh Mouhamadul Moustapha Diop Ndar nekk boroom xam-xam di jàngalekat waaye di jàngalekatu alxuraan yor daara fële ci Ndar daara ju mag jooji di koy yëngu ak a bind ci loo xam ne day jëmale njàngum alxuraan kanam rawatina njàngum daara ak yu ni demee bind ci ay téere def ci ay gëstu yu bare mu bokk ci ñi nga xam ne ñoom la Cheikh Muntaxa dénk jàngukaayu bu mag booy bi di complexe Cheikh Ahmadul Xaddim rawatina nag ñi yor wàllum njàngale mi ci alxuraan moom Sëriñ Moustapha Diop Ndar mi moo ko jiite def ci ay liggéey yu am solo rawatina ci programme bi ak tëralinu njàng mi yooyu yëpp moom mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo ko doon nos ñoo ko doon yaxal. kon ku ko jox tomb bu mel nii dana ko man bu baax a baax muy yi nga xam ne mooy sart yi aju ci digle lu baax ak tere ab safaan te mu war koo ànd ak ñun. incha allah tomb yi danañ ci waxtaan lu mel ne lan mooy digle lu baax ak tere ab safaan waaye yitte ji nga xam ne digle lu baax tere ab safaan ak wàccuwaay bi mu am ci alxuraan ak sunna ak mbooleem boroom xam-xam yi ndaxte mbir la moo xam ne lu islaam yàgg yittewoo la waaye lu boroom xam-xam it yàgg yittewoo la muy digle lu baax ak tere ab safaan. ni ki noonu bu noppee ci boobu tomb dana jàll ci beneen tomb bi nga xam ne mooy kan moo war a digle lu baax
ak digle lu baax ci boppam ak tereb safaan mooy lan ak yan wàccuwaay wala yan jaar waay lay am ba nit ki mën koo jëfe nu baax ci ñaar ñi nga xam ne ñoo ko séq wala sax ñett ji ko séq muy kii digle lu baax ak digle lu baax ci boppam ak ki ñuy digal lu baax ak di ko tere ab safaan. kon ngir bañ a guddal rek ndax waxtu wi mi nga xaw a dem dañ koy jox rek mu wëyal mu dugg ci waxtaan wi ñu koy ñaanal sunu borom defal ko tawféex ba ni mu bëgg a saafara tomb bi sunu borom defal ko ci lu kawe njortam. kon Cheikh Mouhamadou Moustapha bismillah kàddu gaa ngi noonu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki jullit yi way woor yi way naafile yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara bu baax te di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi di jiital ci nuyoo bi saaxibi saada Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbakke ñaan suñ boroom guddal aw fanam te boole kooku wér te liggéey bii nga xam ne moom la sumb di ko liggéeyal lislaam di ko liggéeyal yoon wi suñ boroom may ko ci ak àggale te waxtu wu nekk tawfiqam di ko gàttandu te waxtu wu nekk it ñu ànd ko moom di ndokkeel mbooleem kilifa diine yi ak fu ñu mën a nekk di ndokkeel bu baax it daairatu muqaddamatul xidma ci liggéey bu rafet bii nga xam ne moom la saxoo di ko liggéey ci jumaay Sëriñ Tuubaa ji di jéggalu bu baax ndax feeñ na ci kàddu gi am soj waaye ñu dëgërloo yàlla rek jéem def suñu kem kàttan ci li nga xam ne moo nu taxa toog fii tey kon ni ko sëriñ bi waxe tomb bi ñu war a waxtaane mooy dawaabitul amri bil maarufi wa nahyi anil munkar ay tënk wala ay charte yi nga xam ne ku jug di digle lu baax di aaye lu bon war nga caa tënku tënk yi nga xam ne kuy digle aw yiw di aaye ab safaan war nga ca tënku tem boobu nag nekk tem bu am solo ci ñaari anam am solo ci wàllu xam-xam ndax alquran da cee ñëw ay yoon xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci ay yoon boroom xam-xami umma bi ñoom it faram fàcce ko jàngat ko ci anam yu baree bari ñu bind ci ay téere yu bari def ci ay jàngat yu bari xawma benn thème boo xam ne ëpp na ko am njàngat ak yitte wu ko xeet yu yittewoo boroom xeet yi boroom xam-xam yi saa su nekk ci jamono bu nekk soo demoon ci téereb Axdari bi nga xam ne ci lañuy tàmbalee jàng da nga ci fekk muy wax wa ya'muru bil ma'rufi wa yanha anil munkar li ko tàmbalee ci téere boobu nga yéeg ba nga dem ci téere yu mag yi téere boo fi dem da nga fekk mu tudd baat yi te mooy digle lu baax di aaye ab safaan ñu di ko boole ci lu ñuy tudd ay faraid ak i sunnan ay farata ak i sunnan ak ay teggin benn nga di ko fekk ci njëlbéenu téere yi wala nga di ko fekk ci mujj ga waaye téere yi noonu lañ ko yittewoo ba fi démb ba fi tey jii ci wàllu it jëfe gi digle lu baax ak aaye ab safaan dafa nekk lu am solo ci diine ji lu am solo it ci dunduk askan bi ndax bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
mooy ki mujj ñëw ci càllal ak yonent yi ci moom it la yonent gi tëje gannaawam ab yonent du ñëw gannaawam ab téere du wàcc kon xeetam bi fokk dana am ñoo xam ne ñoo jug taxaw yor liggéeyam boobee di ko jàllale di ko yeesal di ko fàttali jaam bi di digle lu baax tey aaye lu bon kooka lu mën la ñàkk la ndax moom sax waxoon na ne ambiyaa ulamaa ummati ka ambiyaa bani israil boroom xam-xam yi ne ci aw xeetam seen mission mooy mission yonent yi banu israil ya kon saa su nekk munta ñàkk ñoo xam ne ba saa di taxaw wooteem bi njàngaleem mii ñoom ñoo koy fab di ko jàllale di ko yeete te di ko leeral moom nag al amru bil maarufi wa nahyi anil munkar te mooy di digle lu baax di aaye ab safaan mboolem yonent yi dafa mel ne moo doon seen mission ndax njàngaleem ab yonent weesuwul di digle ak di aaye di digle ndigali yàlla yi di ko leeral di leeral tere yàlla yi di ci artu jaam yi loolu mooy li tënk risaalab yónnent bu fi mas a jaar soo jàngee alxuraan ci seeni qissa da nga fekk seen njàngale mépp ci suufu ñaar yi rekk la tënku leneen lu ko génn nit dafa ñëw ngir firndeel ak di leeral ak di feddali lii nga xam ne mooy digle lu baax ak di aayab safaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it mu bokk ci ni ko yàlla melale ni yàlla melale ab yónnentam ndax suñ boroom ba mu koy présenté ci téere yu jëkk ya tawraat ak injiil mi ngi ko présenté moo ak aw xeetam moo ki saxaabam mi ngi leen présenté ñoo xam ne dañuy digle lu baax di aaye ab safaan alladina yattabicuuna arrasula annabiya al ummi alladi yajiduunahu maktuban indahum fi altawrat wal injil yaamuruhum bilmaarufi wa yanhaahum an almunkar wa yuxillu lahum altayibat wa yuxarrimu alayhim alxabaa'is kon suñ borom bi mu koy présenté ca tawraat ak linjiil moom ak ñi mu àndal mi ngi ko présenté ci yonent boo xam ne nabi lummi la koo xam ne jàngul bindul waaye moom ak ñi mu àndal dañuy digle lu baax di aayelu ab safaan kon moom mission am ëpp liggéeyam rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom it lépp mi ngi tënku ci digle ab yiw ak aayib safaan kon mooy melokaanu ab yónnentam waaye suñ borom it def ko muy melokaanu jullit ñi melokaan wi nga xam ne dañoo taqook moom bu demee ci suuratu tawba ma ngay wax ne wal muminuuna wal muminaat baaduhum awliyaau baad ya'muruuna bil ma'ruuf wa yanhawna anil munkar wa yuqiimuuna as-salaata wa yu'tuuna az-zakaata wa yutii'uuna allaha wa rasuulahu ulaa'ika sayarhamuhum allah alquran mi ngi wax ne jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi seeni kuréel ñenn ñu ne ay kóllëre lañu ci ñetta des seeni kuréel ñenn ñu ne ay kóllëre lañ ca ñetta des dañuy joxante loxo di dimbalante di liggéey nag ci benn programme boo xam ne mooy digle lu baax ak aayal ab safaan digle lu baax ak aaya ab safaan loolu mooy melokaanu jullit ñu góor ñi mooy seen liggéey ak yu jigéen yi ci seen biir kóllërante di taxawal julli di joxe asaka borom bi teg ca wax ne ñuy topp yàlla ñooñu dey seen borom dana leen yërëm jullit ñi al muminuun yi ak muminaat yi yu góor yi ak yu jigéen yi seen safaan ñooy munaafiquun yi ak munaafiqaat yi munaafiquun yu góor yi ak munaafiqaat yu jigéen yi li teqalee jullit ñi ak munaafiquun yi mooy digle ak tere mu wax ne al munaafiquuna wal munaafiqaat baaduhum min baad ya'muruuna bil munkar
wa yanhawna anil maaruf wa yaqbiduuna aydiyahum nasullah saahum anfusahum mu ne mu jullit naafiq yi it ñoom day yu góor yéeg yu jigéen yi dañuy booloo jaxasoo di liggéey ci programme boo xam ne mooy di aaye lu baax di digle ab safaan ñoom seen programme mooy di aaye lu baax di digle ab safaan kon ñii seen programme mooy safaanu programme mu jullit ñi moo tax ñu mat a wattu lañu su ko defee nag kon noonu la tollu moom digle lu baax ak aaye lu bon ci njàngalem yonent yi ci njàngalem yonent bii ci njàngalem jullit ñi ak seeni programme waaye it suñ boroom ci boppam dafa def digle lu baax ak aaye lu bon mooy ngëneel li nga xam ne moom la xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am ci kaw xeet yi ci des borom bi wax ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil maarufi wa tanhawna anil munkar suñ boroom wax ne yéen xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéenay ngën ji xeet woo xam ne suñ boroom génnale leen ci biir xeet yi ana nag lan mooy seen melokaan ma ne mel ne dafa wax ne li nga xam mooy assuré garantie suñ ngëneel googu ñu gën li koy garantie ba mu mën a continuer mooy ñu wéy nag di def mission bi te mooy digle lu baax di aaye ab safaan moo tax Seydina Omar daana wax ne ku bëgg a bokk ci yiw woowu ku bëgg a bokk ci xayriya googu ngëneel googu ku ci bëgg a bokk na nga jàpp ci charte bi te mooy na ngay nangoo di digle lu baax di aaye ab safaan ku ci jàpp na nga xam ne yaa ngi ci biir ngëneel googu nga xam ne xeetu mu Seydina Muhammad moo ko gën xeet yi ci des suñ boroom di ci woo jaam yi di ci woo xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne wal takum minkum ummatun yad'uuna ila al xayr wa ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar saa su nekk jamono bu nekk barab bu nekk na am ci yéen kuréel boo xam ne ñoom ñoo jóg féetewoo di woote ci aw yiw di woote ci jëf aw yiw ak wax ko ak yéene ko di digle lu baax di aaya ab safaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ahadis tamit moom it ñëw na ci digle ak tere lu baree bari bokk na ci xadis boo xam ne muslim moo ko solo abi saïd al xudri moo ko nettali abu saïd al xudri mu wax ne yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam nee na man raa minkum munkaran fal yugayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa zalika ad'afu al iman yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku gis ci yéen ab safaan na jóg ci dindi ko soppi ko ku jóg ci gis ci yéen ab safaan man raa minkum ku gis ci yéen moo xam koo ka gis góor la moo xam jigéen la moo xam ku mën a doon waaye fu mu gisee ab safaan na jóg ci soppi ko na ko dindee ab loxoom bu fekkee am na boobu kàttan am na boobu autorité su ko mënta dindi ci ay loxoom ndax amul boobu autorité amul boobu kilifteef kon fa bi lisaani na ko reeteet na ko jéebaane na ko leeral ci aw làmmiñam su fekkee ne yàlla joxu ko xam-xam bu mu leerale xam-xam bu mu diglee wala bu mu aayee kon fa in lam yastati fa bi qalbi su fekkee mënul loolu kon boog na ko soppi ci ab xolam mooy na ko bañ ci xolam na ko weddi soo demee ci Nafrawi ci Fawaakihu Dawaani day wax ne na ko weddi ci xolam na ko bañ waaye it na dogoo ak ña koy wax di ko jëf bu mu jaxasoote ak ñoom incha allahu maraatib yooyu nga xam ne mooy soppi ci ay loxo am na ñoo xam ne mooy seen wàll
ak soppi ci làmmiñ am na ñoo xam ne muy seen wàll ak soppi ci ab xol lu ci nekk daañu ci dikkaat waaye li ma waxoon léegi ne digle lu baax ak aay lu bon moo garanti diine ji moo garanti diine ji des fi moo garanti jikko yu baax yi des fi moo garanti njàngalem alquran mi ak sunna ak mag ñu baax ñi des fi kon fokk muy am lu ko mooy lépp dana naax saay jóge fi moo tax al imaamu al Ghazali ci téere al amru bil maaruf wa nahyi anil munkar mu bokk ci téereem bii ñuy tudd ihya ulumuddin day wax ju am solo ci digle ak tere nañ ko bàyyi xel day wax ne inna al amra bil maarufi wa nahyi anil munkar huwa al qutbu al azam fi diin digle lu baax ak aayib safaan mooy xutbu bi gën a rëy ci diine lan mooy xutbu mooy ponk bi gën a rëy mooy pëj bi nga xam ne diine lépp ci la jàpp mu daal di wax ne huwa almuhimmu allazi ibtaasa allahu bihi nabiyiina ajmain mooy yónnent bi nga xam ne moom la suñ borom joxoon mboolem yonent yi ñoom ñëpp seen mission mi ngi tënku woon ci digle ak tere mu teg ci wax ne walaw tuwiya bisaatuhu digleeg tere buñ ko lemoon teg ko ne bàyyi ko wa uhmila ilmuhu wa amaluhu jàngalee tuñ ko jàngatuñ ko buñ ko defoon nee na la taatalati nubuwa kon yonent gi nga xam ne moo indi diine indi quraan ak sunna indi mbaax gi kon su boobaa day neen yonent gi day neen wad mahallati diyaanatu diine ci boppam dafay naax saay wa amatil fitratu nit ñëpp dañuy dellu nañ meloon avant ñuy amub yonent di dund ak jaahiliya wa fashati dalalatu ngëlëmti ci boppam day dal di tasaaroo wa shaat aljahalatu wa shaat aljahalatu ak réer ci boppam dal di wesaaroo wastashra alfasad yàqu dañu dugg daal di dugg lenn lu nekk wa taasal xarq xotti ko bi dal di yokku wa xaribatil bilaadu réew yi dal di ràpp wa halaka al ibaadu jaam yi dal ñëpp dal di alko kon nee na bu fekkoon ne digle lu baax ak aaya lu bon amut fii la yëf yi mujj ak yonent day dal di neen diine dal di naax saay riir dal di tasaaroo ngëlëmte dal di daj fépp lépp dal di yàqu su ko defee réew yëpp dal di ràpp jaam yëpp alko lu tax ndax al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar menn moom mooy assuré mooy garanti mooy garde-fou bi nga xam ne mooy taxaw xippi di saytu njàngaleem diine bi ba mu des fi di fi des ñu di ko donnante ba muy sob yàlla àddina tukki kon da di ponk bu am solo ci diine su ko defee nag lan mooy amru bil maarufi wa nahyi anil munkar lan mooy digle lu baax lan mooy dindi ab safaan moom day da di liggéey boo xam ne ni ñu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la doon liggéey rasulullahi daan na dox ci mbedd yi di jubbanti dëng jaam yi yi dem ci marché yi di jubbanti dëng jaam yi Abu Hurayra soloo na xadis wax ne rasulullahi day dem na ci marché bi fekk soxna suy jaay aw ñam rasulullahi xool ko ba mu yàgg mu dugal ab loxoom ba ci biir fa naalat asaabiuhu albalal bi mu dugalee loxoom ba ci biir daj ay tooy mu génne ko ne soxna si ne ko maa haadihi yaa saaxiba taam mu lii lu mu yow boroom ñam bi mu daal di ne ko asaabathu sama kii day dafa tawte rasulullahi ne ko bi mu tawtee lu tee tooy yi nga génne ko ci kaw ba nit ñi gis ko ku bëgg a jënd ku bëggul bàyyi teg ci ne man ghashani fa laysa minni man day ku ma ger
bi maanaam ku ma kooj bokkoo ci man te lii kooj la mooy kooj mooy boole lu baax ak lu ak lu baaxul léegi ku ko def bokkoo ci man kon mu daan yonent bi yàlla bi ci kaw suuf di dundal di indi diine ji ba noppet di pratiquer digle ak tere ci mbedd yeeg ci marché yi ba mu fi jógee it ci ko fi wuutu di ñeenti xulafa yu ne ca loola ba mu fi jógee it nguuru lislaam yi fi taxaw di banu umayya banu abbasiya ne ca loola waxtu wu nekk ñiy digle ak di aaye ne ci waaru digle ak aaye di ko pratiquer bi ñëwee nag ba ci nguuru banu abbas ci lañ nekk ci lañ ko def nag mooy institution mu bokk ci léegi ab banqaas ci banqaas nguur gi ñu tudde ko alxusba mu nekk ab banqaas ci banqaasu nguur gi boo xam ne dafay assurer sécurité société bi ci wet yépp tey bu ñuy wax xusba ñeenti ponk la waaye ponk bi jëkk mooy almuhtasib mooy kiy digle lu baax ak di ayib safaan buñ koy taarif dañuy wax ne almuhtasib mooy ki nga xam al amiru bil maarufi ida zahara tarku wannaahi an il munkari ida zahara fi'lu muhtasib mooy koo xam ne day taxaw ci digle lu baax bu demee ba seetlu ne ñu ngi koy baax day taxaw ci digle ab safaan bu demee ba seetlu ne ñu ngi koy def kooku mooy almuhtasib kon gis nga nekk na léegi ab banqaas ci banqaasu nguur nga xam ne buur mooy nommé kuréel bi koy def tànn leen ci ay critères wutal leenub njiit jox leen ay salaire ak ay moyens yoo xam ne moom la ñuy liggéeyee seen liggéey nag dafa yaatu ndax ñoom ñu ngi ci jàkka yi di xool ba xam nit ñaa ngi jekkal sàppe jéppal lu ñu sàppe ndax jàkka yaa ngi taq gone yi ne ci bunti jàkka yi di sàcc dàll yi ndax mi ngi am walla amut ndax jàkka yaa ngi leer ndax ñu ngi koy defaraat ñu ngi ci daara yi ndax ñu ngi jàng programme bu baax ndax am nañu jàngalekat mbaa loru wuñu ñu ngi ci marché yi ndax ñu ngi jaay lu dagan ndax balance yi nekkul balance yu gëll góose yoo xam ne kiy jaay ci avantage am rek la moom lay jaayee ñu ngi xool ndax waruwaay yi ndax nit ñi ñu ngi ciy raj-raj loo ndax góor nag jigéen ñaa ngi jaxasoo ñu ngi xool marchandise yi primé yi ndax marchandise yu baaxul yi ñu ngi indi ci réew mi wala indi wuñ ko ci réew mi ñu ngi dem bus public yi ndax mi ngi set ndax jigéen ñi góor ñi jaxasoo wuñu ñu ngi xool mbedd yi ndax mi ngi taq ndax mi ngi taa akum ndox ñu ngi xool hôpitaux yi ndax ñu ngi faj nit ñi maanaam ihtisaab ci état islamique dafa nekkoon benn brigade boo xam ne benn institution boo xam ne fenn fu nekk sañ-sañam ma nga fa bëtam ma nga fa kàddoom ma nga fa muy jël ci nguur di indi ci ñoom di fab ci ñoom di yóbbu ci nguur amoo nit sax sañ-sañu léeg-léeg bu sanctionné jotee ñu sanctionné xupp nit wala sax caw ko wala def ko leneen muy lu am solo loo xam ne xeet wi la fi nekkal ak diine ji bu mu ropp xeet wi na ne ci jàmm léppam nay dox kon daal di ngay gis kon ni mu amee importance ñuy dem nag ba jamono soppiku tey ay police ñoo fi am ak ay gendarmerie ak yu ni mel li muy xaw a niru ci jamono daal mooy li ñuy wax police de mœurs police yi nga xam ñooy sàmm affaire jikko yi te wuute lool parce que ñii ñoom li ñuy sàmm jikko yi ci diine ak njëriñu askan wi bu dee police de mœurs nag ñoom ay loi moo leen tënk loo xam loi yi lu mu baaxal loola baax na dañ koy wéyal loi yi nag lu mu baaxulut lu mu bonal ñoom ñu bonal ko kon di leen wutale daal nay bari waaye nii la amee solo kon bokk yi almaaruf mooy lan lu baax li ñuy digle maa amara allahu wa rasuluhu bi lépp loo xam ne yàlla ak yeneen digle nañ ko dañ ne kooku mooy maaruuf ci boroom xam-xam yi kooku mooy lu baax munkar aw ñaawtif mooy lan mooy maa naha allahu wa rasuluhu anhu lépp lu yàlla ak yeneen tam aaya kooku mooy munkar kooku mooy aw ñaawtif dañ ko war a aaye ñeneen ñi waxaat ne lu baax mooy maa xassanahu alcharu wal aqlu
lépp lu sharia ak xel rafetlu loola rafet na lu bon mooy maa qabaxahu charu wal xaq lu lépp loo xam ne sharia ak xel da koo ñaaw la loolu ñaaw la lu tax ñu dugal xel ndax urf aada dafa bokk ci bu dee ngirum Maalik daa bokk ci sukkandikoo waaye yi ñuy sukkandikoo ngir baaxal mbir ak bonal mbir da nga dem nag ci xeet woo xam ne am nañ ci baax ay mbaax yu baax yoo xam ne sharia al islam nangu na ko nga demit fekk ci ay mbaax loo xam ne islam nangu ko waaye moo tax kon fokk lu sharia di baax lu aada di urf di baaxalit day fekk sharia dëppoo ci ak moom lu aada di bonalit day fekk sharia dëppoo ci ak moom moo tax ñu indiwaat taarif bi bu mujj bi ma wax kon daat nay leer ne daal lu baax ak lu bon moom ñu ngi ci jible ad diinu wa dunya addina ak diine mooy waar wi nga xam ne ci la liggéey boobu di liggéey léegi nag ana ñan ñoo ko war a def gis nga ni ko alxuraan siiwale ni mu duggee ci diine ni mu fise ci mboolem liggéey yonent yi tax na mboolem boroom xam-xam dëppoo nañ ne fardu kifaaya la te it képp ku man war na la nañ bàyyi xel ni kiy digle lu baax du aaye lu bon may nañ ko tudde addaaiya kuy woote ci yàlla ndax tey moom moo gën a placé ci turu muxtasib ndax muxtasib kooku ci institution la nekkoon ci état la nekkoon mays na ko tudde kii waaye nañ ko tudde addaaiya ndax tey duaat yi mooy ñiy woote ci yàlla di leeral diine ji tey ñoom ñoo yor mission digle ak tere ma wax ne daaiya nag bokkut ak aalim bokkut ak boroom xam-xam mën na koo doon waaye mën na koo bañ a doon bokkut ak alqaadi yi koo xam ne mooy atte mën na koo doon waaye mën na koo bañ a doon mën na koo doon waaye mën na koo bañ a doon kon rolu daaiya mooy rolu ki nga xam ne mooy diglee ko aaye dañ ne liggéeyam boobu waajibun ala kulli qaadirin min almuslimina soo demee ci ulama yi téere boo gëstu doon seet ba xam ñoom boroom xam lu ñuy wax ci warte fi dañ naan fardu kifaaya la boo xam ne képp ku ko man war na la képp ku ko man rek moo xam yow boroom xam-xam nga moo xam doo boroom xam-xam waaye daal daañ ñëw ci charte yi na nga xam li ngay digg rek na ngay aaye moom donte doo boroom xam-xam kon ijma am na ci boroom xam dëppoo nañ ne war na képp koo xam ne mën na war na képp koo xam ne mën na settewul kenn na doon góor na doon jigéen na doon ko am na doon ko ñàkk na doon ko weex na doon ko ñuul na doon ku yilife na doon ku ñu yilif kon gis nga ni mu yaatoo su ko defee nag léegi ñu teg nag ay dawaabit ay tënk yoo xam ne ki jóg nag di digle lu baax tey aaye mission bu rëy boobu nga xam ne njariñal ñépp ci nekk kooku nag na am ay tënk yoo xam ca lay tënku mu am tënk yoo xam ne mi ngi tënk kon ki koy def ci jëmmam ji ay charte yoo mënu cee ñàkk am yoo xam ne dafa tënk li ñuy digle di ko aaye am yoo xam ni dafa aju ci nu ñu koy soppee boo demee bay soppi di taxyiir ci sa loxo wala saw làmmiñ wala sab xol noo koy defee incha allahu taala lu ci nekk daañu ci dikk ci ay tënk ñu wax ne bi ci jëkk ki nga xam ne kii moo koy taxawee te nee naa la boroom xam-xam yi nee nañ fardu kifaaya la ba bokk yi fardu kifaaya moo gën a diis fardu ayn parce que fardu kifaaya dafa tënk xeet wépp la poñe xeet wépp la poñe ne lii bu ko kenn defut yéen ñépp ngeen am bakkaar kooku diis na bu ko kenn defut ku ne seetaan ñépp am bakkaar bu ñenn jógee di ko def nag te it fiihim kifaaya nag ñi koy def buñ néew bal doy nañu nañ doy it baatub doy lu mat di seet la ndax ñi koy def doy nañu ne na ñi koy def nag bu amee ñi koy def te doy nañ ci xam-xam doy nañ ci lim su boobaa léegi nag bàkkaar wàcc na ñëpp ndax ñii wàcc nañ leen ko kon fardu kifaaya lu diis la moo tax
moom fardu ay ni ko gën a yombi mbir ndax fardu ay ni moom ku ne soo defee wàcc nga wàcce sa bopp sa ñàkk a def engagé wul kenn fardu kifaay nag ñàkk a defam dafa engagé xeet bi lépp moo tax lu ñu ne fardu kifaay la rek bay boo xeet bi jóg kilifay xeet bi jóg fexe loola ba mu am ñu koy taxawee tënk yi nga xam ne moo tënk ki jóg di dikk léegi di aaye bokk na ci na nekkub jullit ndax yàlla lii kilifteef la te suñ boroom joxut ëpp yéefar kilifteef jullit ñi wala ñu yaj'ala Allahu lil kaafiriina ala mu'miniina sabiila suñ boroom fëbut ay jullit ñi def leen kilifa yéefar yi lii ba tey ak jaamu la lii jaamu la parce que méccam yonent yi moo tax ab jullit moo ko war a taxawee kon ki koy taxawee bu nekkutub jullit la muy def nañ ko tudd leneen waaye jullit moom la ñuy wax muxtasib moom la ñuy wax kuy digle lu baax di aaye lu bon bi ci des na doon mukallaf bu ñu dee mukallaf mooy na doon koo xam ne majeur na ci am xelam am nam xel mu mat sëkk xelum nit ba noppi majeur nga xam ne lu mu def moo ko def ci responsabilité am kon liggéey bu rëy bii responsabilité la xale duñ ko teg xanaa su ko manee mu def ko waaye buñ koy tegee duñ ko teg ndax xale ay jëfam engagé wu ko lu mën a def ci njuum te it amu ca bakkaar du ca ami daan moo tax kon gannaaw lii responsabilité la kon mu kàllaf moo xam ne day rendre compte lu mu def ko ci responsabilité ñu mën koo topp lañ koy jox boroom xam-xam yi faram fàcce wax na ne charte boobu nag charte wujub la waaye du charte ada bi maanaa ku majorité mën na koo def su fekkee ne mën na waaye ni ko warut ci moom waaw warut ci moom kon charte wujub la mooy ñi ñu koy teg ci seen loos mu war leen kii bokku ci waaye nag su ko bëggee def te jekk ko na ko def mu ñaari charte bi ko ñetteel mooy na doon ku ko man lan mooy man mooy ni ko xadis bi jàngalee su fekkee àgg na ci degré yi mën a dindi ci ab loxoom mën a dindi ci loxoom su fekkee nekkul foofu ci làmmiñam la mën a dindi fekk mu am mënu dindi ci làmmiñam leeral kon loolu mooy man foofu lay tàmbalee su dindi loxo jotee nga mën a dindi loxo su dindi ci làmmiñ jotee nga mën a dindi làmmiñ koo xam ne dangaa tële yooyu yow amoo ko man kon fokk man am bi ko ñeenteel mooy muy bu am solo mooy xam-xam muy ponk bu am solo ki jóg di digle ak gi aaye na doon koo aaliman bil munkar aaliman bil xukmi shar'i fi ma ya'muru wa yanha lim jóg di ko digle na ca xam lu ci atteb sharia lam jóg di ko aaye it na ca xam lu ci atte sharia na wattandi ko de waxee njortu wala muy waxe bëgg-bëggam képp liy wax sopp daganal déedéet na fexe ba xam lu ci atte sharia ci li muy digle muy aaye maanaam bu doon digle julli yi di ci soññee di ci woote na xam atte julli yan julli ñoo cay farata yan julli ñoo cay sunna yan julli ñoom nañ sopp mën koy faram fàcce ba loola muy mën a leer ci ab wooteem ak ay digleem bu jugoon di aaye mbir na xam li muy aaye degré ban la ndax daa bokk ci yu xaraam yi ndax bokk ci yu sib yi wala daa bokk ci xilaaful awla yi nga xam ne rek def ko bàyyi ko moo gën def ko fokk mu xam loolu ndax yi bu xamut yooyu amaa day jaxase lu ne mu di ko teg palaasu moroom ma te su boobaa mi ngi yàq diine ji mi ngi yàqal askan bi moo tax xam mënu cee ñàkk xam li muy digle lu ci atte sharia ci li muy digle waaye it li muy tere lu ci atte sharia te wattandi ko di demee njort wala muy demee aaday boppam aada jum sopp ndax kat xam-xam ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi zil jalali qaasidina qabla tasadduri wal infiraadi bi nafsi wal atbaa'i bi tamaadi nee na jug leen jëm ci xam-xam ngeen gaawtu jëkkanti leen jëm ci xam-xam te ngeen fàggu ko ngir yàlla laata ngeen di taxaw ci kanamu mbooloo mi di leen jiite ci dara laata ngay wommat sa bopp ci wenn yoon
laata ngay wommat ñi la topp ci wenn yoon nee na nga xam ba noppi ndax lépp lu way def te tëgg ko ci xam nee na ak neen képp la kon xam mënta ñàkk xam kon mënta ñàkk su ko defee waxtu nekk mu xam an lu baax ana fu mu tàmbalee fu mu yem ak lu bon ak fu mu tàmbalee ak fu mu yem xam googu fokk mu am li ñuy wax fiqhul waaqi bu amee fiqh fi diine ba noppi am fiqhul waaqi mooy xam réalité ñi muy digle ak leen ay na xam seen situation bi maanaa ñi muy waxal ban ci man ngir lan nekk ñun ay maalikee lañu nga dikk di ñu wax di ñu digal ci ngirum shafii yi wala ngirum xanbali yi dina bari luñ mën a digg wala dina bari loo xam ne nga jaxas suñu xel mun ñu koo dégg na xamuñu ko ci Maalik moo tax na xam seen situation wàllu ngirum fiq na xam seen situation ci wàllu tariqa ndax bu fekkee da ngaa bokk foo xam ne ñoom doxuñu ci tariqa yoruñu njàngalem tariqa nga dikk ñun fekk ñu ci tariqa da nga ñu andil ay wax yoo xam ne ci ay ndigal ak tere daanu jaaxal sa mission du jàll te mën naa andi fitna kon na nga xam situation ki ngay digal ki ngay digal ak a tere it ci réalité mooy ci wàllu fu mu askanoo ci wàllu tariqa ci wàllu fiq loolu lu mat a xam la ba ci sax nga xam seen situation ci wàllu am wàllu ñàkk masalan ku jugoon di wax ne yelwaan araam na gumba yaa ngi yelwaan lafañ yaa ngi yelwaan way néew doole yaa ngi yelwaan dongo yaa ngi yelwaan nga dëkke araam na rek te ngaa gëstu situation gaa ñi ba xam dëgg-dëgg ñan lay yelwaan araam ci ñoom ak ñan la yelwaan araamul ci ñoom kooku fiqhul waaqi mooy koy xamal moo tax xam-xam boobu it munta ñàkk aji digle aji aaye xam ko moom it mu amit li ñuy wax fiqhul awlawiyaat priorité yi gis nga dafa am ay waajibaat ak ay mandubaat soo fekkee aw xeet woo xam ne ñoom dañoo bàyyi ay farata bàyyi ay wartiif rikk bu leen sonal ci leeral ak leen woo ci loo xam ne ay sunna la ak lu ñu sopp masalan koo xam ne kile woor gi ci boppam moom boolewu ko ci woor gi du mbiram woor kawrug farata gi du mbiram kooku nga di ko woo di ko waar ak di ko xemmem loo koorug ngàtt nga déedéet wax ko ci koorug farata ak fi mu toll ci diine ponk la boo xam ne moo jiitu lépp kon balaa ngaa wax ci ay naafila ak lu ma doon ñëwal wax ak ñoom ci rasumaal bi te mooy capital bi te mooy farata yi ba noppi kooku mooy awlawiyaat xam toujours li nga war a jiital ak li nga war a jiital ba ci it soo fa fekkee yu xaraam ak yu ñu sib te ñuy def yëpp te mun ñu koo bàyyi liggéeyal tàmbali liggéey ci yu xaraam yi ba noppi bëgg a génn ci ak ñoom doog a ñëw ci yu ñu sib yi kooku it day dugg ci fiqhul awlawiyaat kon fokk mu xam daal atteb sharia ci digle beeg tere bi fokk mu xam situation ñi muy digle ak ñi muy aaye fokk mu xam it lan moo war a jiitu lan naka jikkit fokk mu xam it ana fu muy tàmbali ak fu muy yem kooku charte la bokk na charte yi na wóolu ne moom mii lii muy tere du andi musiba mu gën a rëy ndax lii muy tere moom munkar la ab safaan la waaye ndax bu koy aaye du ko jural jeneen musiba bu gën a rëy ah balaa moo dugg ci loolu kon na waaj te seet ba xam bu fekkee ne mën na koo jural musiba mu gën a rëy kon bu mu ko aayee ko doon aaye nit ki naan aw ñollu wala mooy aaye nit ki jëfandikoo am tux ci biir aaye ga fitna di ci juddoo ba mën a tuur bakkan man caa rot kon gis nga mi ngi indi musiba munkar ngay aaye aw ñaawtif waaye mi ngi indi ñaawtif a gën a rëy kon foofu na taxawlu bu baax seetaat ko bu fekkee ne amul assurance ne lii muy aaye du andi lu gën a rëy musiba bu gën a rëy kon su boobaa mën na caa dugg bu fekkee nga xam ne nag demut noonu su boobaa kon na ko bàyyi xel bu baax may wax lu mel ne bokk yi lii ñuy tuddee suukaru koor
suukaru koor day tur wi sax dafa rafet ndax aji woor soo ko joxee ndogu am nga tuyaaba ju rëy ñi koy faral joxe mooy suñu mbokki soxna yi di ko jox ñan seen njëkk yéeg seenu nit seenu jigéen kooku lu rafet la yaa ngi joxe sarax yaa ngi dogal aji woor yaa ngi jokko ak bokk kooku masaalix yu rëy ci nekk waaye dem nañ ba nga xam ne fii mu ne nii dafa mel ne ay lor da ciy juddoo nga dégg ci xuloo yu rëy ak bokk gu ci yàqoo nga xam ne ki ko joxe léeg-léeg mu joxe ba noppi ñu xeeb lam joxe di ko ŋawtu ŋawtee wala amu ko joxewu ko ñu dal ci kawam di waxuk nayam ak bank loxoom waaye mënoon na ko fii nii fi mu ne kon njariñ a ngi nii ci mbir mi waaye ay lor a ngi ci nii ci mbir mi su boobaa nag kon na am fiqhul muwaazanaat na xam na ba xam ana bu fekkee ne lor ji moo ci ëpp mat naa baax su fekkee njëriñ laa ëpp nag kon mat naa def mu def maximum nag fexe ba njëriñ li di gën a bari lor ji di gën a néew waaye it am na it xeetu mbaax goo xam ne lor gu néew bu mu tax ñu bàyyi mbaax ga lépp kooku nag xàmmee koy waral xam moo koy waral ci misaal dañ may wax ne ma jàkka joo xam ne gaa yi weeru koor dañuy teg dafa am gaa yoo xam ne dañu fa def grand place ca wet gënee teg fa seen taabal di balut ci weeru koor wi waaye nag bu julli jotee buñ noddee ñëw julli jàpp ñëw julli waaye bu noppee demaat seen balut am bis nag imaam ji song leen ci ay xutba saa bu xutbaa rek ma nga seen kaw saa bu xutbaa ma nga seen kaw ba mujj gaa yi mer bàyyi jàkka ja toxal taabal yóbbu ko fa sori foo xam ne jegeetul jàkka ju ñu julli waaye julli sax defatuñ ko ndax faf déggatuñ nodd dañuy bël ba waxtu wa dikk duñ dégg dara ñu fa wéy ca balot ba yàlla xam kañ la ñuy julli xoolal kii day danoon tere munkar waaye nam ko teree du noona xoolal musiba mi mu gën a jur gaa yi dem nañ duñ doot ñu dégg nodd gaa yi doot ñu julli ci juma ci jàkka amaa sax gaa yi faf doot ñu julli naka noonu kii dafa am soxna xanaa ci bisub kiit gi moom nag daa bëgg buy nee na gone gi di muuru nay muuru nag xanaa daal nee na muuru yooyu gone yi def ci seen kanam ak di ko jëkk-jëkkal yooyu mu ne du ko def na muuru parce que moom loolu la bëgg ci bisub kiit gi xanaa mu xaabaabal ca teraga di ca xaabaabal mu jégg sëy ba yàq foofee gone gi ñibbi kër baayam mu ñàkk jabar ñàkk lam ci defoon kon maanaam toujours li ngay digle ak di ko aaye na nga am xam xikma mbaa du jur lu gën a rëy ndax lu musiba mu gën a rëy su boobaa defal ndànk ndax tadarruj te mooy ndànk-ndànk sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu jàngale lépp lum nu digal ci tadarruj ndànk-ndànk lañ ko defaloo ba ñu miin ko lépp lum nu aaye ba nu ba ko ci ndànk-ndànk la nu jaarale ba ñu mën ko kon kooki lu am solo la moo tax boo demee dañuy wax sax ne Sëriñ Tuubaa soo demee ci Jawharun Nafiis diggale ak aaya indi na ci ay bayit yu bari macha allah yoo xam ne boole na sax booy seet shuruut yëpp soo dem nga digg bu naan wa an yakuna aminan bir rushdi li nusxatin wa naahiyan an diddi kooka Laxdari yu lay way Laxdari yu moo waxoon wa ya'muru bil ma'ruuf wa yanhaa anil munkar waaye da ngay fekk mu ne adaytu fil jawaazi wal wujubi loolu mooy maanaam dañoo wax ne ñaari charte yii xam la mooy atteb sharia muy benn bi des mooy am kàttan ci dindi ko ñaar yi moom bu munta am kon léegi daganut sax yow nga di ko def gannaaw xamoo ak xam am niwul ci yow ba noppit mënoo koo dindi ñaari charte yi moom bu ñu dàqoon nee na yow daganut ci yow amaa bu mujj bii ñu wax nag te mooy bu mu indi musiba bu gën a mag nee na moom su fekkee ne charte bii amut aha kay ba tey war na la dégg nga ba tey dafa ne war amut waaye nag dagan na nga def ko waaw bu fekkee ne mënoo assuré ne du indi musiba mu gën a mag yow day warut
waaye dagan na nga def ko ñaaree nag moom su amut moom dagalu nga def ko moom kon beneen charte bi kon tomb boobu lu am solo la nit ki daal am xikma ci li muy digle ak di ko aaye ba du andi musiba mu gën a mag juróom-benn sart na xam ne lii muy digle ak di ko aaye am na njariñ wala bokk mu njortu lu dëgër ne dina am njariñ lu am solo na njortu lu dëgër ne dana am njariñ lenn borom xam dañoo wax ne xam googu muy xam nag ay degré la ba xam dana am njariñ wala du am njariñ ñu wax ne su fekkee xam na ne moom lii muy wax waxam ji dina soppi ñaawteef yi te du lor bi maanaam du ci loru kooku moom war na ko moom dina soppi ñaawteef mi te du loru kooku war na ko ki des mooy kay kii moom li muy wax dana soppi ñaawteef yi waaye nag daañ ko ci ay lor dina ci loru su boobaa dañ naan ko ku jëkk ki moom waajib la ci moom kii nag dañ naan ko deesu wax waajib la ci yow duñ wax ne araam na ci yow ndax li ngay wax dana soppi de waaye lor ja la cay fekk duñ la àtte wax ne waajib la ci yow duñ wax ne araam na ci yow yaay seet nag yow soo defee sa bopp soldaar bu ne ci xare boo xam ne da nga koy sóobu fa bismillah kooku mooy koo xam ne dina am njariñ waaye dina lor de ki des mooy koo xam ne du am njariñ te du lor ak koo xam ne du am njariñ waaye dana lor bu dul am njariñ tey lor kooku dañ ne ko yow génnal li ngay wax du am njariñ te dalay yor génnal yow ku mujj kii nga xam ne dañ ne du am njariñ waaye du lor man de li may wax xam naa sax jëriñut lu bari waaye nag dara fekkuma ci kenn poñe wu ma ci kenn tëju ma ci kenn dóoru ma ci kooku dañ ne sopp nañ muy wax donte du am njariñ te du lor ndax wax gi ci bopp mooy fàttali yëf yi ba du nelaw ci xel yi ak ci xol yi ñu xam ne waajib la te amaana yàgg ba wut dara daañ ne ba donte kenn dina bàyyi ko ca mbooloo ma ngir waxam ji baax moo tax foofu it assuré est-ce que nga xam ne dina am njariñ wala nga njortu bu dëgër ne du am njariñ dina am njariñ kooku it noonu lañ ko faram-fàccee kon it kiy liggéey ci la ko bàyyi xel li ma doon leeral léegi damay leeral loo xam ne dama doon leeral loo xam àggaguma ci njëriñ lii ndax dana am njëriñ wala du am njëriñ moom la boroom xam-xam yi di wax ne su fekkee ne sart bi amut yow waratu la dangaa njort na du am njëriñ kon waru la des nag mooy dagan na nga def ko rek wala sopp nañ ko waaw kon loolu mi ngi noonu su ko defee kon kooku dem na Cees masalan gis mbaam xuux yiy dox doo rey mbaam xuux de waaye nag sañ nga di wax mbaam xuux ni ko sharia araame la di ci ne ci ay sikk ni mu bone nga gis baar yi naan sàngara yi ngay wax ci baar yi di wax ci sàngara ni mu bone waaye nag doo laal dara doo soppi dara tax damay wax ne jamono bii nii addaaiya mooy ki nga xam ne kii jamonoom la ñu toll kuy woote ci lislaam di leeral ak a soññee def ko ngir yàlla waaye nag amul benn pouvoir ngir soppi dara ñi am pouvoir dañ àgg ci ñoom kon loolu mooy charte bi jëmoon ci ki nga xam ne kii mooy taxawee dindi lor ji ñëw ci charte bi aju ci lor ji nag charte bi aju ci lor ji bokk na ci li aju ci li ñuy soppi li ñuy munkar bi mooy ñaawteef bi na nekk lu am bokk yi lu amut sikk soo xam ne amut ci ñi ngay waxal xamuñu ko amu ci del wattandiku di ko yëkkati saa su nekk ndax day mel ni di ko yëkkati di ko répété moo leen koy xamal suñu gone yii di ay donga masal ne ci daara ji ak ñu mel ne ñoom booy wax ak ñoom di wax aw ñollu fu mu toll di tudd naanu ñollu am ñoo xam ne cigarette buy tàkk sax xamuñu ko mësuñu ko gis waxuma ak aw ñollu kon bëgg nañu munkar bi di ñaawteef bi na doon lu am ci askan bi nga koy aaye na am su amut wattandikul di ko tudd ndax tudd gi sa xeetu indi la ñaareel bi na doon loo xam ne it
lu ñuy def la lu am nañu koy def ci waxtu wii nii bi maanaa ñawte foo xam ne am na ku ko daan def wala am na ñu ko daan def te banuñ ko kooka dañ ne bu ca waxati lu dul ci buntu waaraate ak di fàttalee yu safaan yi waaye loola moom bu leen ca tuddati di ca waxati ñawte foo xam ne it ñii dañoo dogoo amal ko te àggaguñ ca nga boroom xam-xam yi ay teggin lañu jàngale ci lii dañ koo cadré ba nga xam ne du indi benn fitna ñi nga xam ne dañoo am yéene ci def munkar moo xam bu guddee walla bu ëllëgee nga dégg ñu koy wax di ko waajal bu fekkee ne nga xam ne ak dogu am na ca def ga dañ ne kon yow la la war mooy nga waar kooka walla nga waar ñooña waaye na nga ca yem nag waar te waar it nag na nga nooyal say wax bul wax ju ñagas waar leen te sax bu ñu weddee ne banañ ko duñ ko def seen dogu googu bu weddee ne déedéet doguwuñ ci amut loolu amut na nga daal di arrêté foofu bul jàllati ci waaraate wa ndax loolu day da indi ñaaw njortu ci ab jullit ñaaw njortu dafa bokk ci li suñ borom aaye inna ba'da ijtanibu kathiran min az-zanni inna ba'da zanni isma gis nga kooku niñ ko encadré li wees banañ ko bu ci waxate lii dikk bu fekkee da ngaa gis ne dañ caa dogu waar leen te jëm ci waaraate suñu weddee ne dogu wuñ ci na nga arrêté foofu ba nga koy gis te nga bañ a ñaaw njortu ci sa mbokkum jullit ñetteel bi mooy munkar bi da doon lu feeñ njortu yi munkar boobu di ñaaw te fi na doon lu feeñ loo xam ne deesu ko lu ñitu doog a koy gis ndax seeni borom dañ koy nëbb bu fekkee nga xam ne nag seeni borom dañ koy nëbb yow kon bu ko lu ñitu ndax alquran moo wax ne wala tajassasu wala yaxtab baadukum baada kon gis nga ni mu yare aji digleeg aji aaye bu fekkee ne balaa nga koo xam da ngay yéeg aw sàkket wàcc ci biir di yër ay niig bu fekkee mooy tax nga xam ko kooku bu ko def mukk kooku kon bu ko def ndax ñooñu kat ñu ngay def ab safaan waaye yow gisoo ko te it ñoom suturaal nañ ko seen borom suturaal na leen moo tax Sëriñ Tuuba moom it loolu di ko wax min duuni tajsiisin duri wala istiraaqi sam'i aw istinshaqi raayatin ka fi'li zi nifaaqi walam yajuz baxsun an allazi tatam fi sawbihi aw fi dukaanihi maan aw fi yadayhi aw fi daarihi maa bal kullu zi kaana xaraaman munia nee na bul benkar ci ay loxoom naan ko tàll si loxoom a xool ba xam loo ngëpp bul làmb ay poosam naan ko di summi ay yéreem bul ubbi butigam di ko yër bul dugg ci këram di ko visiter bul dugg ci butigam lii la sëriñ bi lim muy sarab laxdari soo demee ca saraba ci charxul ali ala kitaabil axdari nii nga fekke ni ko sëriñ bi indee ca bëy ji noonu nga fekke noonu la ñëwee ci sarab bi kon na fekk ne li ngay aaye doon lu ne fàng wala tajassasu bu fekkee ne balaa nga koo gis balaa nga koo xam da ngay dugg ko génn di ko luñutu kooka yow loola waru la kooka kon ab yar la boo xam ne diine yar na ko kii taxawe lii yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa masoon a wax Seydina Muawiya ne ko innaka in ittaba'ta awraati nnaasi kitta tufsiduhum na nga bàyyi xel ne booy topp nit ñi seeni ndenc di lu ñu ci seeni awra da nga leen yàq da nga yàq seen jikko ndax loolu bokk na liy indi féttéerlu moo tax fii ci sharia yemlu nañu ci yem te yonent sallallahu alayhi wasallam tëgg na ba tàyyi koo xam daa gis safaan ci mbokkum julitam mu di ko suturaal bi ko ñeenteel li ngay aaye muy ab safaan na doon loo xam ne lu araam la te dëppoo nañ ci araam gi boroom xam-xam yi nga xam ne moom la ñu xam ci ngir mi gaa yi nekk ñoom dëppoo nañ na araam na loo xam ne dañ caa wuute bu fekkee ne sa ngir yow miy aayee ka digal ak seen ngir ñoom ñi ngay aayee ka digal da koo araamal kon sañ ngaa weddi loola yow it araamal ko
waaye bu fekkee ne xilaaf da caa am wuute da caa am su boobaa kon na nga ca def ndànk bu baax loola ñoom dañ cee faram-fàcce bu baax sax dañ cee faram-fàcce bu baax ndax dañoo wax ne al amru bil maaruf saa buñ nee amru xamal ne mu nga wëlbatiku jëm ci lu xaraam buñ ko itlaaxee noonu buñ nee nahyu tere maanaam buñ nee amru boyal ko noonu yem ca mu nga wëlbatiku jëm ca la war mooy farata ya buñ nee nahyu boyal ko tere boyal ko noonu mu nga jëm ca yu xaraam ya amma yu war yi bu dee manduubaat yi ñu sopp wala xaraam yi bu dee makruh yi ñu sib dañ ne loola moom diggante dagan ak sopp la sopp nañ ngay digle yu ñu sopp yi sopp nañ ngay tere yu ñu sib yi waaye buñ nee digle moom ak tere rek digle ma nga jëm cay warteef ya waajib ya tere ma nga jëm ca yu xaraam ya su ko defee imam Nawawi settantal foofu ci tomb boobu te mooy li ngay aaye bu dee lu xaraam nañ ca dëppoo mu wax ne ahkaamu sharia yi ñaari xaaj la yi nga xam ne dafa ne fàng leer nañ julli yéeg woor yéeg natt yéeg dem màkk yéeg ak yu mel noonu ay xeetu jaamu yàlla yu fis yi daal ak yi nga xam ne yu ñu aaye la lu mel ne sàngaraak def na ko sëdul noonaak ak gerak lekk ribaak ak rayak yu ne fàng ñu ne yooyu ñu fàng ne fàng képp koo xam ne xam nga umumiyaat yi mooy xam nga généralité yi xëy na détails yi xuut yi doo ko xam détails yi mën nga ko bañ a xam parce que ko alim la moo ko xam te nee woon naa kii mën naa bàyyi nekk alim su boobaa yow mën ngaa ne ca yooyu di ca waare di ci soññe ci farata ponk yooyu wala yu xaram yi fis yi nga nekk ca di ca waare di ca soññe waaye nag bu demee nag ca détails ya su boobaa nag na nga ko maîtriser boo ko maîtriser wul bàyyil boroom xam-xam àddu ci te yow nga yem fa nga xam masalan tey jii jëfanteeg banque yi ci wàllu alal xeetu lepp yi ak xeetu intérêt yi xeetu takk sëy yi am na ay sew-sew yi ne ci biir xeeti fasa yi am nay sew-sew xeeti fayle yi am nay xew-xew xeetu idda jàpp yi day jigéen am nay sew-sew xeetu miraas am nay sew-sew yooyu mbir ak yu ni mel dañ ne fa kullu amrin mahalli ijtihaadin la nahya fii lépp loo xam ne barabu ijtihaad la boroom xam-xam yi ñootul ijtihaad di ci feeñal di ci gëstu di ci wax seeni xalaat yow boo àggagul foofu te jëlewoo ci ñoom na nga ci def attention muy fiqhu nawazil xeetu nawazil mooy yiy xew ci jamono yu bees lu mel ni ñuy wax organisation naissance mooy nu ñuy organiser am njur ak limitation de naissance ak yu mel noonu lu mel ne jaay sëb cër wala jël ab cër ci kii toxal ko fee li ñuy wax maanaam fab góor am ndoxam sàmm ko am doom ci genn anam yooyu ay mbir la yoo xam ne boroom xam-xam moo ciy àddu boroom xam-xam moo ciy àddu moo tax toujours buy digle na digle yi nga xam ne dëppoo nañ ci buy aaye na aaye yi nga xam ne dëppoo nañ ca aaye ga su ko defee yi nga xam ne dañ caa wuutu na ca def ndànk te bu mu ci xaabaabal lu dul mu jëlee ci ku wóor wala mu bàyyi ak borom xam-xam yi ñoom ñu àddu ci loolu moom ba tey mooy penk teg weer wi ak gis weer gis nga wuute yi ci nekk nga gis koo xam ndeysaan day daawa di ci xaabaabal dal ci kaw ci ñi woor wala mu dal ci kaw ñi wóorut yooyu yëpp ak ñàkk tënku ca dawaabit digle ak aaya la waaye boo ci tënku woon li nga gëm ak li nga xam wala li keneen xam doo ci basé di dal ci kaw nit woo xam ne xamuñu loola wala gëmuñu loola wala doxuñu ci ngir mooma moo tax yar ak teggin baax ci loolu kon nit ñi ni ñu wuutee ci man-man ki mën a soppi ci loxoom na soppi ci loxoom ki mën a soppi ci làmmiñ na soppi ci loxoom làmmiñam ki ko mënut nag bañ ci xolam noonu ñu wuute ci ay darajaat soppi noonu it lañu wuute ci darajaati xam kon ñee nañu sàmm seen darajaat bu kenn dugg ci loo mënut waaye ñii it nañu sàmm ay darajaat bu kenn dugg ci loo mënut bi ci des mooy munkar bi ngay soppi ñaawteef yi na nga ko soppee lu yem lu doy sëkk ci soppi ko bu fekkee daanaka loo xam lu simple lu woyof mën na koo soppi genn kàddu wala nga yónnee ca ndaw
wala nga woo borom wax ko loolu képp mën na ko soppi rikk bu ci yëngal am réew bu ko riiral jox ko dayu bu ëpp loola waxtu nekk kon li ngay soppi nan ko soppeek lu doy soppi ko bu fekkee nag lu réy ko nar a soppi su boobaa kon su boobaa nga yëngal ba mu soppi ko bopp ndax dañuy wax ne ma zaada ala alxaaja yu'tabaru jarima li nga bëgg ñaawteef li nga bëgg a soppi ci nit ki boo jëfandikoo lu ëpp lam soxla rek yow it yaa ngay tooñ su boobaa te l'islam bëggul tooñ ndax moo tax mu waxoon ne fa bi qalbi soo dee ba mënoo yi nga bañ ko ci sa xol bopp ndax bañ nga dugg ci loo xam ne ak tooñ la mujj doon juróom-benneel bi mooy maandu dugal nañ ko ci charte yi am na borom xam yoo xam nañ ne kiy digle fokk mu doon ku maandu mooy li muy digle na koy def bu wér li mu ay na koy bàyyi bu wér Sëriñ Tuubaa bu muy wax daf ne wa qiila inna zeyni lam yakuna fi charte te mooy maandu ak ndigalal imaam ndax dafa am ñu wax ni fokkit nga am ci ndigalal kilifa balaa nga jug di aaye am ci ndigalal kilifa boroom xam-xam li ëpp ci ñoom dañoo wax ne maandu du ci charte ku jëfandikoo am ñollu mën na te am doole yi tere ko mën na koo tere ki julli wut te am doole yi digle julli na digle julli kon maandu du ci charte ndax inna allaha yansuru hada diin bi rajulil fajir yàlla bu ko neexee mu fab ab kaccoor jox ko doole yi kuy dimbali diine di xaar ak noonu di leen daan di samp lislaam di ko dooleel moo tax ñu wax ne charte adala limaale wuñ ko ci kooku ñu bari wax nañ ko Sëriñ Tuubaa wax na ko ci Jawharun Nafiis Ibnu Arabi Maliki nee na ahlu sunna wal jamaa ñoom ci boppam génne nañ ko ci naka noonu ndigalal imaam ndax dañoo wax ne ndigal li mi ngi ci alxuraan leer naññi mi ngi ci xadis leer naññi mi ngi ci téere gaa yi bàyyi leer naññi kon kenn du toog naan damay xaar ku ma ko digal foo gis sa aw ñawtiif daal di koy aaye sa kem daraja foo fekk lu baax lu ñu bàyyi aw yiw wu ñu bàyyi digle ko foo fekk aw ñaawtiif wu ñuy def tere ko kooku su boobaa ndigal ndax dañoo wax ne ki lay jox ndigal moom it léeg-léeg sax day aajo ñu digal ko aw yiw te aaye ko lu bon kon bul xaar bu ko xaar ma wax foofu ne bu fekkee ne yow nit ordinaire yaay ki nga xam ne ubbil nañ lu buntu bul laaj ndigal kenn kon it kilifa gi nga xam ne moo yilif ñëpp moom it kon am na àqi joxe ndigal joxe ay tere te it am na àqi ñu digle ko ñu diglu ko di jëfe ko ndax yow mii sharia jox na la àqi nga digle nga aaye jox na la àqi nañ la déglu te li nga def nañ li nga wax nañ ko def kon it kilifa gi nga xam moo yilif ñëpp moom it am na àq ju gën a rëy sa àq moom mi xam moo yilif lépp boole lépp am na àqi kon digle te bu diglee tere am na àq ñu déglu ko am na àq it nañ koy def ñu bàyyi ko xel bu baax kooku juróom-ñaareelu charte juróom-ñetteel bi mooy soo demee nag ci ay teggin la gën a jege ndax am ñoo xam dañ cee boole ay adab mooy dee ko def rifq ndànk soo demee ba nga xam ne yaa ngi soppi aw ñaawteef wala ngay digg ak yiw waxtu nekk nekkal rafiqan def ko def ak ndànk def ko ci nooyal ak wayafal ndax yàlla baraana bu mayee nit ki ci yombal ci nooyal loo xam du ko may ci ak taral te it wax nañ ne Abu Jaafar al Mansour kenn la woon ci buur yi jullit ña wala muy keneen wootekat ba da ko songu rek waar di ko waaraate wu tar waaraate wu metti mu yàgg buur bi si gine ko def ma ndànk ndax yàlla yónni na ku la gën ci ku ma yées man te teewul mu digal ko ne ko boo demee na nga wax ak moom ndànk Firawna moo ma yées te Muusaa moo la gën te da ne ko wa quulaa lahu qawlan layyinan waxal ak ñoom ndànk def ko ndànk kon bokk na ci xikma lii tax kiy diglee ka ay mën a réussir ci mission mooy mu sukkandikoo di def ndànk di bañ di ñagasal di bañ te taral ndax rasulullahi ko suñu borom da ne kon walaw kunta fazzan galiza al qalbi lan faddu min xawlika su sa xol wowoon ngay wax ju tàng wax ju ñagas di gëdde kon ngaa yi dem bala fi te koñ dem bala fa dootoo am ku la déglu bay def lu baax wala muy bay ab saban kon ndànk gi ci tegg nii la bokk bi ko fukkeel ñu wax ne it du charte kii def ñaawteef yi nekk ci di ci mooy yàlla masalan gone gu kàllaful boo doon def aw ñaawteef kooku nekkul ansi du mooy yàlla ndax toggaguñ ko jëf kon kooku du ci charte foo fekk aw ñaawteef donte ka koy def togguñ ko jëf du am mooykat
waajib la ci yow nga soppi ko kem sa daraja kon du ci charte ki koy def nekk ak di ci mooy yàlla bi des mooy bokk na ci bu fekkee ne ñi koy def ci askan bi dañoo am nu ñuy mel maanaam kon dañoo am tëni bu ñu leen di solo wala kaala gu ñu leen di takkal ba tax ñu xàmmee leen kon boo jógee di ko def na nga yor tëni booba wala nga yor kaala googu ba ko la gis xam ne ca nga bokk ndax mooy waral kooka duutu amu lay kooka du la yey mu ne policier rek fi ne policier bu la dabee rek di wax ak yow bëgg laa enquête fab sa yëf te wanu la aw carte sa nga bañ moo tax ñu boole ci wax ne bu fekkee dafa am mandarga mu leen di fësal di leen mandargaal yow mi jóg di ko def kon yoral mandarga ma ndax mooy tax ki nga jëfanteel mën a xam sa àq ak sa sañ-sañ kooku di fukk ak benn bi ko fukk ak ñaar saa boo gisee ñawte fii wala wu ñuy def wala lu baax lu ñuy baax na nga daal taxaw ci saase bu ko xaarale ndax def ko alal fawr def ko defin bu gaaw sa kem daraja waaye bu ko xaare beneen waxtu wala benn weer lu dul bokk xaare ba mu ëpp avantage ndax gis nga nit ñi kët ci weeru koor lañ gën a neex a waar ci julli li ma doon wax léegi ci di ñàkk a xam am na koo xam ne dafa may laaj ne ma laata mooy laaj sax moom am na moo xiif ba pare am na position yéen nag gone yi nga xam duñ julli mukk te bu koor di kee ñuy woor di ci sonn est-ce que loolu daaju am koor ndax loolu dara la ma ne ko ah kay daaju am koor loolu dara la seen ñàkk julli bu mu tax nga xañ leen koor da ngay sukkandiku ci koor gi rek di leen ñoddi bañ julli kon noonu bu fekkee weeru koor mooy weer wi tax nit ñi gën a neex a waxal ci diine waar leen ci seen ruux seen xol tooy nga julli loo leen tuub loo leen bu fekkee dafa tey moo gën a jàpp ni lu dul moom dañuy féttéerlu su boobaa kon jar na ah kay nga bàyyi munkar beeg digle beeg aaya bi ba waxtu woowa kooku dara newu ci waaye bi mujj mooy bu am solo dañ ne mbooleem li ngay wax yaa ngi ko jëmee ci keneen waaye loo jëmee ci sa bopp li nga koy digal lépp ngir mu di ko def bëgg mu di ko def li nga koy aay lépp bëgg mu di ko bàyyi yow nag na nga fexe ba looy digle ak di ko aaye na doon li wajhillaahi nga namm ci jëmmi yàlla rek tax bu jëm ku ma gis ku ma dégg ku ma xam jublu ci bës jublu ci wuuteeg buur déedéet na nga fekk kay gannaaw yow mécc mu rëy mi nga di mécc mu yeneen yow it na nga ko sellal ba na nga taxoo waxtu ixlaas fadu llaha muxlisiina lahu diin moom lañ wax waxtu nekk soo jëmee ci yàlla na nga jëm ci moom ci sellal te bañ ko wax ci ngistal ak lépp loo xam ne da koy kooj kooku mooy li nga xam ne bi nga wax ak ñëpp ba noppi yow it sharia yow lii la wax ak yow kon kooku mooy dawaabit ak tënk yoo xam ne benn bu ci nekk am faram-fàcc bu baree bari et ma jeexale ko rek benn tomb bi nga xam ne mooy maraati bu taxyir yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne soo gi ku gis ci yéen aw ñaawteef naka soppi ci ab loxoom buur ku ne xam ne moo am autorité tëj mbir mi dàq ñi fi nekk jàpp waa ji nangu marchandise mi nga xam ne lewut daganut sañ-sañ buur a ko am moo ñu mën a ne arrêté leen yëngu gi buddi baas bi fay làmp yi arrêté rajo bi dajale chaise yi dàq gaañ yi kooku buur a ko man waaye nag buur it buñ ko jox soppi ci loxo lépp toog gis nga bàyyi ci biir këram ndey ju baax ci biir këram ak baay bu baax ci biir këram ab sëriñ ci biiri dongaam ña ko topp jàngalekat ci biiri ay dongaam entreprise borom entreprise ci biir emploi ci biir liggéeyam kenn ku ci nekk am nga degré boo am ci mën a soppi ci sa loxo kon degré boobu bu ko xeeb bàyyi mën naa fa gone yi def lu munkar ci kër gi mu fay lampe bi coupé courant bi fay rajo bi nangu portable bi tëj bunt bi lu ne mën na ko kooku taxyir bi yadi la kon fa bi yuxayyirhu bi yadi buñ ko bàyyi buur waaye kenn ku nekk loo responsabilité lu mu la may ci soppi sa loxo na nga xam ci la bokk su jàllee fa bi lisaani kooku tey jii mboolem duaat yi ñuy woote ci lislaam di digle ko aaye moom foofu lañ nekk soppi ci làmmiñ waaye buñ ko xeeb ndax kat diggante fanweeri at yi weesu duaat yi woote ci lislaam ak a leeral soppi ne lu baree bari ci xelu nit ñi ak seen i comportement ak seen jikko lu baree bare ci ko xam askan wi ak société bi kon am na njëriñ ndax ba may wax ne borom bi sax su bëggee def la lay wax innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lay wax du waxul an yafaala
lum na ma sottal da koy wax kon wax tàmbalikaay ab soppi la bu ñu ko xeeb moo tax boroom xam-xam yi boroom ñi nga xam ne seen yàlla samp na leen ci wet gi seen rôle bu ñu ko xeeb waaye nag nañu sàmmoonteeg rek charte yi nga xam ne ci lañ war a tënku kooku mooy fa bi lisaani fa bi qalbi rasulullah nee na adaaful iman nafra bi ci charxu risala fakat dawaa mi day wax ne adaaful iman mu di ko firi adaaful amal te mooy li gën a néew ci loo war a mën a jëf te mooy weddi sa xol teg ci ne boo weddee sa xol nag bul jaxasoote ak moom na nga ko dogu na nga ko dog loola it na nga fa jóge munkar ba na nga fa bàyyi ko yow jamono bi ñu toll bokk yi bañ ci xol lu am doole la parce que su yaatoo mooy former li ñuy wax opinion publique mooy loo xam nit ñi dañuy jëkk ñu ko bañandoo ko ànd rek yëkkatendoo seen kàddu bañ ci xol dana mën a dem ba créer opinion publique dana mën a dem ba créer sax benn association boo xam ne pour défendre nangam la pour défendre jikko yi masalan kooku opinion publique moo ko indi kooku inkaaru bil qalbi bañ ci sa xol moo koy jur mën naa dem bañ def yëkkati benn njàmbat yóbbu ko ca yoon mbooloo mi loolu dana lañ jox poids ci yoon mën naa dem ba yóbbee leen sax tey bu ñu dee wax li al misliya ngeen jigal ma ci tudd ko ci weeru koor ci barab bu tedd bi ñuy wax góor jigéen tey ku ne xam na ne kenn tax yiiru ko kenn soppiwu ko ci loxo wax jiñ ci wax ju bari yi soppiwu ko lan moo ko soppi fa bi qalbi nit ñi maase bañ ko rek fexe ba créer benn opinion publique boo xam ne tey jii fiñ ko yóbbu ci soppi ak xeex ko leneen mënu fa àgg jàpp naa ne xaw ma bañ jamono ñu amoon doole waaye duutu bi jamono moo tax inkaaru bil qalbi weddi ci xol lu am solo jamono bi nga xam ne jamonoy démocratie la mën naa ne ki groupe pression ci parlement yi fexe ba ci député ci parlement yi et opinion publique bi def pression ci ñoom ñu voté benn loi boo xam day discriminaliser mbir mi ba nga xam ne mënatuñ sëñ ñu bañ dañuy génn loi yoo xam ne da koy araamal da koy arrêté kooku yëpp mi ngi mën a déparé ci fa bi qalbi kon gis nga rasulullahi lu mu tudd ci ñetti degré yi yëpp am doole yëpp am jeexit yëpp mën a digle lu baax yëpp mën a tere lu bon et li ma bëggoon a wax lépp ak gut li ma waroon faram fàcc tomb bu nekkit matut xëy na wax ji kon dese naa leer sama kàddu ndax soj mi it lu war a lu ñu war a faram fàcc it amaana faram fàcc ba bu ci ëmb des na dese leer waaye maa ngi jiglu bu baax loolu la ñu waxtu mayoon tomb it loolu la ma may day tomb bu yaatu boo xam ne boo duggee ci di ko gëstu da nga yéemu ci yàlla ndax dafa ñor diine ji ñor boroom xam-xam bi ñor askan bi ba tax ñu yaatal ci loolu tabaraka wa taala kon ñu ngi sant yàlla mu baax mi tabaraka wa taala di sant muqaddamata xidma di ñaan yàlla liggéey bi suñu borom gërëm ko liggéey bi ñu liggéey ci barab bu tedd bi suñu borom gërëm ko yokk leen ci ndimbal te it jotaay bi mu yàgg am at mu nekk ñu yàgg ko woote ñu yàgg ko wuy si te lépp lu ñu fi wax yàlla jëm yàlla rek a tax te mu gërëm ko te nangu ko te jariñu ci wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf docteur Cheikh Mouhamadul Moustapha Diop Ndar waxtaan wi am na solo lool yaakaar naa ñi ko doon topp yëpp gën nañ cee jariñu bu baax a baax ci niñ ko doon dégg rek muy digle lu baax ak tere ab safaan ku nekk jàpp ne daa am ñu ko war a def waaye ndekete yoote fardu kifaaya la boo xam ne jullit bu ne daa war a gëm ne da ko war a def ni nga ko leerale te sëriñ bit ba muy lim bayit yooyu mu ci wax wa an yakuna amiran bir rushdi wa nahiyan li nushatin am diddi la waxoon nga xam ne bokk na ci li war mu kàllaf ba mu waxee yu jiitu yi ba ca ñaareel muy an yuxaafida ala hududi rabbil arsh wa an yakuna aminan ra ci te woon mu kàllaf bu ne war na di digle lu baax di tere ab safaan kon ñëpp la war ni nga ko waxee muy fardu kifaaya boo xam ne bu kenn rek ne daa am ay kilifa yu ko war a def waaye man waruma koo def dañ maa war a digal wala dañ maa war a tere waaye déedéet yow it da nga koo war a def ni nga ko leerale tamit mu ñu nekk xeet woo xam ne suñ borom tagg nañu ci lam ñu taggee bokk na ci ñu nekk xeet woo xam ne dañuy digle lu baax di tere ab safaan ni ki noonu it ni nga ko tuddee ci munaafiq yi nga xam ne ñoom safaanub loolu la ñuy def dañuy digle ab safaan di tere lu baax wala yaasu billah ni ki noonu suñ borom wax na ci alxuraan ne am na ñu mu doon rëbb muy waa bani israil kaanu laa yatanahawna an munkarin faalu la waxoon dañoo nekk ñoo xam ne ab safaankat duñ ko tere kon mu nekk
tomb bu am solo boo xam ne xëy na waxtu wi xat na ba duñ mën a jaaraat ci yenn ponk yi nga xam ne indi nga ko waaye daal muy bind boo xam ne bu am solo la te dëppook bind bi ñu doon jàng démb te sëñ Mouhamadoul Mamoun doon ko def muy kilifa diine waaye ñu xam ne daal ku nekk daa war a nekk koo xam ne daa war a digle lu baax lu mu gis loo xam ne war na koo mën a saafara wala mu soppi ko te la muy soppi mu jëm ci lu gën lam doon ba lam koy tere ak sart yi nga xam ne indi nga ko ci sëñ bi indi ko ci Jawharun Nafis yooyu ku ci dem dana mën a jëriñ mbooloo mi bu baax a baax a baax kon daal waxtaan wi am na solo lool duñ mën a duggaat ci yenn tomb yi ndax leeraay gi ëpp na solo te fa maasa ba'dal haqqi illa dalal kon ñu leen jox dig daje rek incha allah suba ak jàmm ci beneen tomb boo xam ne ab bind lay doon muy nampal ak yar xale lan la ci islaam wax ak nan lañ ko war a defee ak yu ci aju ñu ciy ànd ak boroom xam-xam bu mag muy sëriñ Ibrahima Kebe di gëstukat di jàngalekat di ku dégg fiq macha allah ak yeneen xam-xam yu wuute moom moo war a def ak ñun suba incha allah waxtaan wi fii ci jumaa ji bu ginnaaw takkusaan jotee incha allah ñoo ngi sant mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ngi doon topp ci mboolem jumtukaay yi di leen ñaanal yàlla sunu borom nangu koor gi te fay leen aw yiw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد